xibaar yi ci RFM. 1h di benn waxtu jot xonju ak ca Mboro nekk ca diwaanu Thiès ci dëkk yéen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène. li gën a fës néew waa ji faatu ci jàppante diggante nappkat yu Kayar ak yu Mboro feeñ na Mouhamadou Lamine Niang mi ngi feeñee ca dëkk bi di xonju fësaliwul dara Mboro mu fekk jamono jooju ndaw Mboro yi ñu jàpp ci mbir mi di xaar ñu defere leen maanaam jëbal leen procureur bu Thiès ndawu Kayar yi ñoom jàllale leen kaso bu Thiès démb di xaar seen atte bi ñu jàpp àllarba jële gi ni jële général Cheikh Wade ci bopp armée bu Sénégal bette lool teg ci tur laat yu bëri ndax atu retraitam jotagul tax ba ñu bëri xalaat ne am na lu waral dogal boobu lu ñu wax la leeral yeeg Kumba Sanjaan Fay ci xibaar yi tey di bés bi ni jagleel wér-gi-yaram ci àdduna bi feebar faju nekk lu jafe lool ci askanu Sénégal rawatina ñi néew doole tey tamit di bésu ngalax di vendredi saint pour catholique yi ñu koy séddoo ko jullit yi di ngalax li ren nag mu yemoo ko jamono metti ak dund bu seer daañu ca xibaaru bitim réew xibaaru tàggat yaram reportage yi ñu jagleel koor gi ak li ci yéen kaay yi laataa ñuy jeexle gis-gis ñu waxtaane tey wàccaayu wote yi ak solos mbind mi ci kayitu wote yi tàmbali démb mu nekk li gën a fas ci xibaar yi nes tut ñu leen ci ay faram fàcce. El Hadj Ndiogou Diène. Aliou Mbaax moo nekk ci machine bi mbokk yi ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum jàppante yi doxoon diggante nappkat yu Kayar ak nappkat yu Mboro néew ki nga xam te ni moo ci faatu di Mouhamadou Lamine Niang dëkk ca Mboro néewum nag sànq ci suba daal dinay feeñ ma nga feeñ nag ca xonju fu soriwul dara Mboro boobu ba léegi nag ñi ngi ko doon wër moom Mouhamadou Lamine Niang kenn gis ko woon kon néewum feeñ na bu ñu sukkandikoo nag ci avocat njaboot gi nee nañ sax ñii di waa gendarmerie dañuy dem foofule jël néew bi buñ paree ñu daal di ci amal autopsie ngir xam dëgg lan moo ko faat moom ndaw boobu di Mouhamadou Lamine Niang kon faat ci jàppante yi amoon diggante nappkat yu Kayar ak yu Mboro mu fekk nag jamono jotu fukk ak juróom-ñeenti ndaw yu Kayar yi ñu jàpp bërki démb ñoom nag daan leen jàllale ci kaso bu Thiès procureur bu Thiès moo def lu ni mel ñoom sax àllarba lañ leen fas yéene atte di le 12 avril ndaw yooyu nag li leen toppee mooy bokk ci manifester bu ñu teree naka noonu tam yàqaate alalu jàmbur ñeneen ndaw di ndaw yu Mboro yi toll ci fukk ak juróom benn ñoom tam daal di leen di xaar kon jamono ji ñu defeere leen yàggatul kon dañ leen di yóbbu jëba leen procureur bu Thiès ñoom nag démb leen jëlee ca Mboro yóbbu leen sax ca section recherche gendarmerie bu Thiès foofu la ñu fanaan ci seen garde à vue li leen di toppee ñoom ñooñu mooy gaañ nit ci loo tey naka noonu tam yàq alalu jàmbur ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak nag kenn ci ñi nga xamante ne ñooy waa Kayar ñoom jamono ji jàmm la ñuy woote seen diggante dañ ciy déglu kenn ci ñoom ci micro Cheikh Anta Diop. kilifa Kayar waxtaan nañ ak njaboot yi ba démb xale yi àndandoo nañ seetal dëkk bi ba mu set léegi ñu jox nu ndigal ñu wàcc ay kaamil def ñaan ci jàkk Kayar ak jumaay Kayar yëpp pour jàmm dellu si mais aussi ñu fasal yéene suba ak jàmm képp koo xamante ne si yaa ngi nekk ci secteur bi nga dellu ci sa yite nga nekkoon suba ci samedi ji activité yëpp day delluwaat à la normale kenn ku ne na dellu ci ay yite si suba ci samedi ji jàmm la ñuy ñaan dañuy ñaan jàmm ci Sénégal mais di koy ñaan ci Kayar te jàmm tam la ñuy woote dañuy wax rek ni état du Sénégal war nañoo bàyyi xel Kayar ci li nga xamante ne moom lay xeex lan moo tax mu lay xeex parce que ñun comme ni ma koy wax su dee demande d'emploi ak waa Kayar demul di koy ñaane si état bi ndax lan géej gi leen yàq kon li ñuy xeex siis taxul soxor taxul bëgg histoire taxul mais état moo ko tere ñu jug ànd ak état pour tere ka mais nag bëgg kaa saxal suñu dëkk parce que comme ñun bu ñu demul géej leen lan mën a dem mooy dugg si gaal dem Europe te bu ñu demee ñuy refoulé nu kon géej gi la ñu am moo waral ñu jóg taxaw pour aar ka mais du pour bëri histoire du pour leneen li nga xamante ne nag ñi ngi koy ñaan mooy na état du Sénégal bàyyee xel napp ak Sénégal rawat na la pêche artisanale parce que li ñuy xeex lépp mooy nan la Sénégal ba ne fongolo mi mën a ñëw Kayar gi daan fi dooleem am fi dara yóbbu ndax Kayar mooy dëkk boo xamante ne si chaque jour dépasse na fi jóge dem ci région Sénégal yëpp su campagne de bés jotee de novembre à juin kon nag loolu dañ ko bëgg a préserver moo waral ñu ne dañ ko di aar géej dogal biñ siy xaar mooy mu fexe ba teg fi lu tax kenn ku si ne yam fi nga war a yam ba coow du am yam fi nga war a yam nag ba coow du am mooy ñu respecté code de la pêche bi nga xam moo tënk ñun ñëpp. mu nekkoon Mor Mbengue jiite CLPA bu Kayar kon ñoom jamono ji ñuy wote jàmm ci diggante bi des ba léegi ci napp gi bërki démb ci conseil des ministres président Macky Sall daal di xam ne am na matuwaay yu am solo yoo xam te fas yéeneen ko jël ngir daal di yeesal napp gi ci loolu sax xam ne am na conseil présidentiel bu ñu jagleel napp gi ñu nar a amal waaye tamit daañuy yeesalaat li nga xamante ne mooy gaal yi gilet de sauvetage tamit daañu ci jox lu doy ñii di nappkat yi dogal yooyu nag
Ndar waa Guet Ndar nappkat ya fa nekk rafetlu nañ dogal yooyu waaye ñoom ni ñuy xaar mooy ci mu gën a gaaw ñu daal di tàmbali mbir yooyu daal di koy doxal su ko defee nag napp gi mën a jëm kanam seen job. ci conseil des ministres bi nga xamante ni amal nañ ko président Macky Sall daal na yëy yàbbi kenn nan la ñuy def ngir lu jëm tawlu napp gi ñu gën ko mën a soqali bokk na ci yenn ci bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy wàccee jën ba ñu koy defaraat loolee nag Macoumba Dieye di président union nationale des pêcheurs artisanaux ak Pape Gueye de mareyeur nekk ci diwaanu Ndar daal nañ ko rafetlu. moderniser waat quai de pêche yi di ko wax nag jéego yi moom na si gën baax ci fànn woowu mu gën a baax. Nouakchott bi boo demee seen port lu géej ga yëngu gaal yi danañ mën a teer te du am benn coona. ci Ndar ñu gis ni ay milliards yu bare la ñuy dugal ci lu jëm ci wàllu koom-koom bi waaye lu ñu nemmeeku mooy Ndar géej amul benn bërëb boo xamante ni mën nañ fa rënk jën bi jën bi sax ñu mën ko nangu ci yenn usines yu mag yi force mu jaar ca Thiès. quai bi amul agrément boo fa yemee jën pour mu mën jéggi xam nga dem bitim réew ba mu dugg si usine il faut que nga jaar Thiès enregistré foofu jën yi wane ni jën yi xam nga si région Thiès la jógee. pêcheurs yi nekk ci diwaan Ndar géej ak ñi nga xamante ñooy kilifa yi jàpp ni gilet de sauvetage yi président Macky Sall wax moteur hors bord yi ak nañuy subventionné lu jëm ci wàllu liggéey bi loolu lu war a mën a nekk la ndaxte dina bokk ci li nga xamante ni mooy gën a yaxanal seen i liggéey. taalu verre yi ñu leen di wax les fibres en verre loolu dafa jot pour Sénégal jël ci wàllam. moo xam na ni moteur li moo jar jaaduwul moteur dafa jafe. gilet yi commande bi ñu mujjee recevoir fii 3000 gilets la woon. nga xam ne moom lañ jagleeloon Ndar. jamono jii ñu ngi nemmeeku nag ay jafe-jafe yu bare di am ci wàllu nappa gi ñi nga xamante ni ñooy nappakat yi nekk ci diwaan Ndar gi jàpp nañ ni bu fekkee ni bëgg nañ ko soqali force ñu daal ciy def ay jéego yu wër ceeng. Ousseynou Diop Saint-Louis RFM. Ousseynou Diop dañuy des ca diwaan nga dem ba Ross Béthio foofu nag askan wa nelawtuñu booy xandoor li ko waral nag mooy agression yi waaye tam càccum jur gi tax sax ba ki nga xamante ne mooy maire bu dëkk ba di sakku daal di fay tabax benn commissariat police bëgg na tamit ñu gën leen a dooleel ci lu jëm ci wàllum caserne sapeur pompier ñu daal di ko fay samp ak service d'hygiène dañuy déglu maire bu Ross Béthio Fall Seck ci micro Modou Diagne. Aujourd'hui vraiment pour lancer un appel auprès du. tey damay lancer appel jëmale ko si sous-préfet Ndiaye bi nga xam ni moo fi toogal njiitum réew mi di ka xamal ne tey jaadu na arrondissement bi am benn commissariat police mu nekk commissariat bu police boo xam ne dañ ko taxawal si commune bii di Ross Béthio ndax li ñu mel dañuy seetlu ne ab demande sociale ndax askan ñëpp soxla nañu ndax arrondissement bu Ndiaye dafay yaatu loolu loolee tax tey laaj nañ jël ñu daal di renforcer li nga xam ne mooy kaaraange gi si biir arrondissement bi waaye tamit ñu taxawal fi ab commandement bu sapeur-pompier ak brigade de service d'hygiène si biir commune bu Ross Béthio li ko waral nag mooy zone bi dafa nekk zone boo xam ne yooyu dañ fi bëri loolu comme niñ koy nemmeekoo si bërëb bi nga xam ne tàngaay ba dafa jéggi day loolu tax nag tey jaar nañu taxoon ab démembrement bu service d'hygiène si biir Ross Béthio ndax loolu day polariser commune yi nga xam ni ñoo ŋànk arrondissement bu Ndiaye. Polariser l'ensemble des communes de l'arrondissement. mu nekkoon Faly Seck maire bu Ross Béthio kii di Mamadou Diagne ma doon tekki ay kàddoom 1h tegal juróom-ñetti minutes ca camp Dial Diop ak ca caserne Samba Diallo. ak RFM kumpa jeex na. wéy ci xibaar yi wax ci jële gi ñu jële général Cheikh Wade ci bopp armée bu Sénégal moom nekkatul semga naka démb nag lañ daal di tekki ndomba tànkam te ko fa wut nag di général Mbaye Cissé ay laaj yu bëri nag sampu ndaxte ki nga xam te ni mooy général Cheikh Wade at retraite am jotagul des na ko sax ñaari at ngir mu dem retraite laaj yu bëri sampu ci lan moo war a mën a tax ñu daal di tekki ndombal tànkam moom général Cheikh Wade Moussa Ndiane Faye. général Cheikh Wade kii di général Mbaye Cissé remplacé ko moom moomee doon semga bu yees bi mu fas yéene jël fonction fukki fan ci weeru avril bi maanaam fii ak ñetti fan mu doon diir bu gàtt bu tax ñu wax ne général Cheikh Wade du am jotub tàggato ak ñi mu doon jiite ci gis-gisu kenn koo xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllub armée nu muy doxe ñoom chef d'état-major général des armées bu ñu sañ ta wax ñëpp ñu ci ëpp ci ñoom bu leen fi jëlee day fekk ñu war a dem retraite at bi ñu war a dem retraite ñoom généraux de corps d'armée yi nag juróom benn fukk ak ñaar la wante général Cheikh Wade mii fi nar a jógee atam tollagul foofu moom 60 ans rek la am maanaam juróom benn fukki at te sax ci communiqué bi nga xamante ne moom moo jeexal ay fonction am jëlee ko ci poste semga boobee wax ñu ci benn yoon ni ñu koy faral di defee ne moom semga bi ñu fi jëlee dafay daal di rejoindre deuxième section des cadres d'état-major maanaam dafay dem retraite loolee ba
tey ci gis-gisu kii ñu waxtaanal day firnde ne général Cheikh Wade eggagul ci dem retraite beneen mbir général Cheikh Wade dañu ko élevé ba tey ci communiqué bi ci rang de général d'armée maanaam 5 étoiles jamono ji lay takk ci mbagg bi ñeent la doon takk ba mu nekkee général de corps d'armée wante semga bu bees bi remplacé ko di général Mbaye Cissé moom ba tey général de corps d'armée la loolee ndax def day tekki ne semga Mbaye Cissé bu bees bii nga xamante ne ko tekk ci poste bu sut bépp beneen poste maanaam semga dafay jiite koo xamante ne moo ko gën a gradé gën koo yàgg it ñu wax ne it général Cheikh Wade moom nekkut benn semga bu ñu fi jëlee boo xamante ne atam eggagul ci dem retraite ñu ngi fàttaliku général Jean-Baptiste Tine bi ñu ko fi jëlee ni haut commandant de la gendarmerie jële bii ñu fi jëlee général Cheikh Wade ndax mën na ñoo wax ne dañ koo dàq gu mën a laal situation actuelle réew mi jëm ci wàllu politique wala sécurité en tout cas jógeem gi tax na boom xam-xam yi samp ay laaj yu bëri te sax booy xool situation sécurité sous région bi ak ci réew mi di fi xaar semga bu yees bi di général Mbaye Cissé bëri na lool noonee xamle boom xam-xam bi ñu waxtaanal. Kumba Sandiane Faye ñu fàttali ne général bu bees bi di général Mbaye Cissé nag altine kon fukki fan ci la nag tàmbali di jiite l'armée bu Sénégal wax ci wàllum yoon ak coow li dox diggante football katu Sénégal bi woon di Ferdinand Coly nekkoon ci équipe nationale ak kii di Saliou Samb li doxoon seen diggante nag moo di ne dañoo àndandoo boole seen yëf di liggéey boole seen alal kon di liggéey waaye coow see am seen diggante ba mbir yi mujj ci loxo yoon nag dafa jox dëgg ki nga xam te ne mooy Ferdinand Coly daan Saliou Samb ñaari at yoo xam te ne juróom benn weer yi daf koy tëdd kaso waaye tamit nit mu fay lu toll ci juróom-ñetti téeméeri millions ki nga xam te ne mooy Ferdinand Coly moom Saliou Samb nag ne dogal boobu jaaru yoon tax sax dafa fas yéene def appel leeral yeeg Ndeye njiital conseil départemental bu Mbour ne xolam seddul benn yoon ci dogal bi la nga xamante ne juge bi jël na ko ci mbir mi dox ci diggam ak ki fi nekkoon footballeur di Ferdinand Coly Saliou Samb. man xam ne juge bi lu ma doon jugé ak bokkul ak man li ma seq ak Ferdinand Coly ak ñoom Mamadou Niang. Ferdinand Coly bi porté plainte dafa taxaw sama avocat bi ci kanamu juge bi ak avocat am mu ne ko waa mais yow société bi ngeen créé biñ naan Blue Trade bañ koy exploité ba problème bi am ñaata nga ci def 1 franc wala 0 franc mu ne 0 franc kat moo def Saliou Samb moo andi xaalisam moo andi usine am ak Mamadou Niang bi defoon 324 millions boo xam ne dama ko jaayoon ay part Mamadou Niang tamit ñëw taxaw ne Saliou Samb yorelu ma dara xaalis ba moom moo nekkoon ay part yi ma doon jënd ci moom la waaw mais wax ji jeexul moom mi la di xamle sax ni def na appel ngir boobee dogal ñu daal di koy xoolaat juge bi nag juge na loo xam ne d'accord ma ci damay demaat continuer yoon am na fi appel am na fi cassation ci li nga xamante ne mooy njiital conseil départemental bu Mbour yoon daal di koy daan kon ñaari atu kaso yoo xamante ne juróom-benn yee daf ko war a tëdd ak itam 800 millions ci suñuy koppar yu mu war a jox Ferdinand Coly. banque bi ñu lebaloon même pas 400 millions il restait 200 quelques millions boobu ñu fayee ay 8 millions par mois kon naka lañ ma mën a joxee 800 millions bu ko teg ma perte ak suñu association bi il me doit 240 millions yoo xam ne fay ñu ko Sangomar et puis boobu mu demee pare courant bi ñu ma bàyyi xam ñaata courant lay fay 100 millions lañ ma bàyyil courant mooy su li ñu liggéey man maa koy fay yile kàddu nag Saliou Samb mu ngi ko yëkkati ca bëgg joxe ndimbal ci ay njaboot yoo xamante ne fii la ñu nekk ci Mbour. sant yàlla chaque année nag dañoo tàmm lu tukki ñu am lu ñu yàlla jox ñu séddoo ko ak suñuy njaboot ak suñuy àndandoo ak suñuy dëkkandoo. Ndeye Mati Dieng Mbour rajo Futurs Médias. Ndeye Mati Dieng bu ñu jógee Mbour dañuy dem ba Tivaouane wax ci waa Pastef yi nga xamante ni yoon daf leen tëj kaso ñaari weeru kaso yu ñuy tëdd bokk ci ñoom ki nga xamante ni mooy ñaari njiitu Pastef foofu la ca Tivaouane di Alioune Badara Mboup seen i ñooñ ya nekk foofu la ca Pastef bu Tivaouane di koy ñaawlu nee nañ jaarul yoon dogal boobu nga xamante ne joxe nañ ko bëgg nañ ñu bàyyi leen Maguette Sow. juróomi militant Pastef yi ñu tëj ràpp ñaari weeru kaso nag metti lool ñi fare ci Pastef nekk fi ci Tivaouane député bi bokk ci ñoom nag di Assane Diop xamle ne ñoom ñi nag defuñu dara lu tax rek ñu war leen mën a tëj ñaari weer. muy 5 personnes yooyu mën nañ si citer sax Bintou Samb mi nga xam ne xale la yor boo xamante ni day nàmp verdict bi mu génnee 2 mois dañ leen tëj mais mu doon loo xamante ni c'est vraiment arbitraire du loo xamante ni dañu braver interdiction wala dara parce que bi muy am dafa fekk instant boobu ñun autorisation bi ñu amoon pour marche jeexagul di wax ni am na ci ñoo xamante ni ku mel na Alioune Badara dafa demoon doon leen seeti ñu jàppale ko en tant que signataire mel na Bintu këram lañ ko fekk atte bu ñu jaaxal la ñun jàpp nañ ni teguwul ci yoon. coordonnateur bu Pastef ci Ngaye Mékhé tamit lu mel noonu la xamle Ousmane Sarr yokku ci ne tey jii nag la ñu gën a taxaw ji rek yoon def liggéeyam. mooy li ñuy wax acharnement bi ñuy def ci militant Pastef yi loolu la jàpp ni décision justice bi et sunu avocat yi interjeté nañu benn appel te ñu ngi am yaakaar ni juge bi dina si tenir compte seen place nekkul prison vraiment au niveau du département également ñu ngi waxtaan ñu ngi réunir ñu ngi mobiliser wu pour xool ban voies et moyens la ñuy jël pour que suñu frères yooyu ñu mën leen jàppale pour que voilà 2 mois
ñu mën a dellu si seen fan. yeneen juróom-benn militant Pastef fi ñu jàppoon itam bàyyi nañ leen kenn rek ci ñoom lay yoon tëj benn weer boo xamante ni du ko tëdd ci Tivaouane. Maguette Sow rajo Futur Média. Maguette Sow une heure tegal fukki minutes ak ñeent. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. xibaar yu wóor te wóor. bésu tey juróom-ñaari fan ci weeru avril di bés bi ñu jagleel wér-gu-yaram ci àdduna bi ren nag tomb bi ñu tànn OMS tànn ko ci bés bi mooy nag wér-gu-yaram pour ñëpp tax sax RFM di laaj ndax ñëpp ñi ngi faju ak wér-gu-yaram pour ñëpp boobu lu am na li ñu mën a nemmeeku moo di ne feebar faju jafe na lool tax sax ba ñenn ñi bu ñu feebaree seeraayu li ñu war a fay moo tax sax dañuy toog seen kër di xaar yàlla. Reportage Salimata. yombul ndax maa ngi gis sama bët damaa fay opération ba pare opéré ba pare 50 000 ñu ne prothèse bi bokku ci. mu nekk bés bu ñuy màggal wàllum wér-gu-yaram ci kaw ay nit yoo xamante ni ba tey ña ngay am ay jafe-jafe ngir faju ñu taf ba tub càmmooñ bi soxna si bi ñu opéré léegi benn ayu bis la am fi mu toll nii beneen jafe-jafe wér-gu-yaram moo taxawaat ci kanamam. léegi daal ñu ne man ko prothèse mënatuñu koo def il faut que da ngay fay 50 000 ñu doog a jënd prothèse ndax ñoom amuñu léegi loolu la wax sama suñu ni fu may jëlee 50 000 te su ma ko xamoon kay du ma ko opéré dama koy bàyyi ni depuis ko avant ko ba tey maa ngi fii di faju di dem ba ñëw léegi presque comme muy 100 000 buñ ma ko waxoon du ma commencé. moonte ni de organisation mondiale de la santé ci at bi santé pour tous maanaam ñëpp jotee ci faju la ñu màndargalee bés bi ñii nga xamante ni moom la ñuy waxal ni loolee dina jafe loolu ñu am ka ndax faju seer na lool. Aminata xamle ko. boo feebaree ba amoo xaalis hôpital ngay dee gis nga ñun ñu ngi ne malade lañ fi indi garab bu ci gën a ndaw 25 000 boo joxee duñ lay delloo bari te mooy loolu metti na de. ay jéego ñu teg ko ci wàllum wér-gi-yaram ngir nit ñi mën see jotee wante Malamine dafa xamle ni doyut ndax ñu ci bëri ñi ngi faatu ndax amuñu moyen ngir faju ba wér. kon kay feebar faju jafe na da ngay feebar sax da ngay ragal dem hôpital ndax boo demee lii lay laaj fii boo fi duggee léegi rek ticket bi rek 5000 francs pour ñu xool la rek ndax doo ko laal leneen ndax loolu daa yëpp. bés bi ñu màggal wàllum wér-gu-yaram tax ba ñi nga xamante ni ñooy askan wi di wax seen jafe-jafe si nan la ñuy jotee ci wér-gu-yaram wante itam seen poos di ko fekkee fii ci Sénégal nag ñu ci bëri li ñu xamal mooy dalal ci hôpital gi ak faju métti na loolu rawatina ci hôpital public yi. léegi damaa am situation yi maa bëggoon ma wax sama soxla soo mënee jàpp nga ma joxe sama numéro pour nga ma sànni ku ma gis dimbale ma waa. nekkoon reportage Salimata Aw tey di vendredi sa ajuma ci sel si pour catholique yi fii ci Sénégal nag li koy mandargaal mooy ngalax di nga xamante ne catholique yi dañ koy bokk jullit yi sédd leen ci waaye nag ren mbir yombul ndax jamono bu metti ak seeraayu njëgu dund bi daanaka lépp seer ci wàllu ngalax bi reportage Oumou Kalsoum lii ca booba. ñu ngi fii ci Sicap Karak di këru kii di Marie Rose jamono ji mu ngi fees dell ke nit ci ëtt ndaw si nga xamante ni moom la ñuy duppee Mama Rose ñeenti garangaar ña nga fees dell ki ngalax couleur ba nag yaa ngi lool xet ga nag foo toll ma ngay jolli loolee nekk décoru tey jii ca biir kër ga ak dund bi nga xamante ni mi ngi gën di cher Mama Rose nga xam ne rek joxe ngalax bi dafa nekk loo xamante ni da koo tàmm def. araw bi yëpp cher na waaw mais nag góorgóorlu nañ ba li ñu daan def daaw ñu ngi ko def ren waaw góorgóorlu nañ daal yàlla may nañu daal ñu ngi góorgóorlu def pour mën a ma ñëpp waaw loolu la dafa métti loolu dëgg la waaw dëgg la mais nag ak buñ ko mënee wàññi dañuy wàññi parce que fi seen na yëf yi saf na. ba léegi ci gox bi ñoo ngi ci kër njaboot ñi sant Sarr madame Sarr ak i doomam yu jigéen defar nañu ngalax bi ba noppi ñu fas yéene ko nag séddale dëkkandoo yeeg am di jàmb yi. li ko dalee ci dugub baag buy baag tigga dégge ak ingrédients yi ci war a dem buñ la ko waxulee sax en tant que jigéen nga war ko xam bon léegi nag ñuy ñaan wax dëgg yàlla ñi ci nguur gi ñu oyofalal ñu mbir mi jëm ñu ko yombalal tuuti ndax ay néew ñu doole ñoo fi ëpp daal waaw métti na daal. Mama Rose Jémé moom at mi mënut a def ngalax ndax dund gu cher gi mu bëgg nag togg ab plat ngir rek fas yéene koo séddoog ay dëkkandoom. xam nga boo yoree malade di jënd ordonnance yooyu mënuloo di defar ngalax boole si te dund bi daa métti du suukar du dugub du buy lépp a yokk moo tax kenn mënul a def mën naa togg sax séddale waaye ngalax moom du ma ko def. at mi nag bëri na ci ay chrétien yoo xamante ni dañoo décidé ne duñu defar li nga xamante ni moo di
ngalax ndax rek yokkute gi am ci njëg ñu jëfandikoo yi te yu ci bëri nag bokk ci defaru ngalax gi mu nekk plat boo xamante ni ñu bëri sopp nañ ko lool. mu kalsum lii ca Kaolack tamit ñi nga xamante ni ñooy catholique yi ni ñu ko defee ci Ndakaar nañ koy defee defar seen ngalax sédd kook jullit yi reportage Fatmo ci genn njaboot catholique nekk ci quartier Ndangaan ci Kaolack. ay paan yu fees dell ak cere càkkri buy bi ak lii di dégge bi ñu daal di leen di jaxase ci ay suwo ci ni ñoom ñu ngi ci kaw gaz yi lii moo gën a fës ci kër Georges Ndiaye fare ci quartier bu Ndangaan fii nag famille bi ñu ngi ci defarum ngalax lu mu waree ci bëccëgu vendredi saint bi nekk vendredi bu mujj ci seen weeri koor. mu nekk bésum joxe lii di ngalax nekk ab aada bu ñu sukkandikoo ci Marta Jogoy Ndiaye di kenn ci doomu monsieur Ndiaye. ngalax nag dafa nekk loo xamante ne ñëpp a ko bëgg suñ parents musulmans indi leen ngalax avantage aada la parce que yàgg na fii lañ ko fekk sa morom jox la nga delloo ko honneur la. Gomez di ab mère de famille moom mi nag di xamle seeraayu njëgu dund gi nag daal dinay diis loolu ci yenn ci ay famille chrétienne yi nga xamante ne bëgg nañu sàlloo bile aada. mu seer loolu nag dugub seer tab buy seer su ko seer lépp seer waaye lépp lu nekk sa aada mënoo bàyyi yoon bi képp kuy ngalax rek li laal na la tey. vendredi saint nekk lu am solo loolu ci jàngu ji ngir ñu màggal dekkalu Yeesu Krista nekk ab prox ndoll buñ sukkandekoo ci kàdduy Marta Ndiaye di xamle ne dinañ ñaan ngir Sénégal la daal di am jàmm. ngoon si dañuy dem fee ca Pidouze dañ fa am chemin de croix vivant pour fësal di dernière scène mooy ni ñuy jàppee Jésus ba ni ñu koy crucifié dinañ ñaanal Sénégal ñaanal jamono ji. ni ki noonu ñenn ci waa jàngu ji daal di nañuy màggal lii di vendredi saint ci joxem lii di ngalax ci suba sile waaye ñaan yi ñu fas yéene ko amal ni ki ngoon te mu am solo loolu ci ñoom. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias. Fatou boobu ñuy ñaan yàlla nangu ñaan yëpp ci vendredi saint bi ak ci feetu Pâques bi di gërëm tamit catholique yi ci ngalax li. RFM bitim réew. xibaaru bitim réew dañ ciy ànd ak soxna Fama Dione Fama ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndiogu di nuyu ñëpp. dañ koy door ak Gabon foofu nag mandat njiitu réew mi wàññi nañ ko jëlee ko juróom-ñaari at yóbbu ko ci juróomi at. dogal googu ñu ngi kaa jël démb ginnaaw ab ndaje woo xamante ni am na di congrès wu yaa diggante ñi nga xam ñu ne assemblée nationale ak sénat bi kon mandat bi léegi jóge na ci juróom-ñaari at dem ci juróom-ñaari at ba noppi nag scrutin bi léegi benn tour dong lay doon ñaan ceeg Awa Mbaye. Assemblée nationale ak Sénat ñoom ñëpp dajaloo nañu ci ab congrès ca Libreville ca Gabon daal di adopté nag projet bi nga xamante ne moo jëm ci coppi constitution ba foofu ca réew ma ñu bëri ci ñoom nag woote ne ànd nañ ci téeméer boo jël juróom-ñetti fukk yaak juróom-benn coppite yooyu sax am ci constitution bi bokk na ci fexe ba lépp lu mandat politique ñu yamale ko ci juróomi at bu nekkee bu président de la république jëlee nañ ko juróom-ñaari at indi ko juróomi at bu nekkee bu sénateur yi jëlee nañ ko juróom-benni at indi ko juróomi at te yooyu mandat yëpp nag ku mu neex renouveler ko ak yoon yi mu la neexee maanaam amul limitation beneen ba ca topp nag mooy élection présidentielle yi léegi amatul ñaari tour benn tour képp la njiital assemblée nationale Faustin Boukoukki gis ne ak congrès bi nag seen jaan wàcc na ndax organisé nañ ko ba lépp jaar yoon fileeg élection député yi ak gox-goxaan yi lu yës juróom-benn weer rek moo ci des Ali Bongo am ci waxtu wi juróom-benn fukki at ak ñeent ñu faral ko ci atum 2009 gannaaw kon ba mu fa wuutoo bàyyi ba di Omar Bongo falaatoon nañ ko kon ci atum 2016 waaye yombut woon ca jamono jooju ndax ka toppoon ci moom di Jean Ping gën a fës ci kujje gi ne yooyee élection jaarul yoon dañu ko tricage ci atum 2018 nag moom Ali Bongo mu am AVC feebar bi jàpp ko ba tax tey kujje gi ñu wëy di def ci xelu nit ñi ne moom Ali Bongo amul kàttan gu mu mënee jiite réew bu dekkee sax moom ndeyu mbili ji waxagul dëgg-dëgg ba xam dina bokk ci élection yi nga xamante ne weeru août 2023 la war a am. jërëjëf Awa Mbaye dañuy dem ci république démocratique du Congo mbootaay xeet yi di ñaawlu la ñu fa faat fanweeri doomu aadama ci ab rapport boo xamante ne génne nañu ko nee ñu ñaari fan ak ñetti fan ci weeru avril gi ñu nekk ci lañ faat doomu aadama yooyu le chef MONUSCO di Bintou Keita nee na ñoom ñi ngi ñaawlu bu baax massacre yi nga xamante ne mi ngi am saa su ne foofee ci république démocratique du Congo ba tax mission bi nekk di sàkku ci autorité congolaise yi ñu daal di ubbi ab l'enquête ci ni mu gën a gaaw dañuy dem ca Éthiopie foofee la nag li ñuy waxtaanee mooy ubbite ab enquête conjointe ci violation yi am ci àq ak yelleefu doomu aadama yi
commission éthiopienne des droits de l'homme ak haut commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ñooy amal ay enquête jëm ci xoxatal yi ñu xoxatal askan wa fa foofu nga xamante ni amoon na benn accord bu ñu fa signé di accord Pretoria gouvernement éthiopien ak rebelle bu Front de libération du peuple tigré ñoo signé woon boobu accord 2 novembre 2022 loolee waroon a indi jeexital waroon a tax nag xoxatal yi fi xoxatal doomu aadama yi daal di jeex foofu ca Éthiopie dañuy des ca Pretoria nga xamante ni ñoom nag ña ngay ñaawlu bu baax cong gi nga xamante ni ñu ngi koy cong doomu Palestine dañu koy def di ay forces israéliennes loolee am ay bés gi bu ñu sukkandikoo ci Pretoria attaque yooyu la dafay yàq effort yi nga xamante ni askan wi àdduna wërngal këpp def nañ ko ngir taxal diggante Tel Aviv ak Ramallah ñu jeexale suñuy xibaar bitim réew fële nga xamante ni moo di Soudan doomu Soudan yi nag dañoo manifester niki démb li ñu doon màggal mooy anniversaire wu ñaareelu at yi nga xamante ni ñu ngi amal révolte ñu ànd ci Kumba Sanjaan Fay. ca Khartoum ay téeméeri manifestant ñoom ñoo woote pap journée goo xamante ne dañuy daal di mobiliser wu ngir daal di màggal anniversaire wu ñaari révolte maanaam ñaari temps pour fipp boo xamante ne amoon na ci réew mi te mu daal di daaneel ñaari njiitu réew doonoon ay putschiste jëloon nguur ga gannaaw ay coup d'état woote manifestation boobee nag ñu ngi ko daal di amal àllarba gi ñi ko def di bloc civil historique des forces de la liberté et du changement ñu gën leen xam ci FLC coup d'état bi putsch yi defoon ko ci octobre atub 2021 Soudan dafa wéy di nekk ci ab guuta ñu amalaat beneen ajanti xaatimu déggoo ngir génn ci guuta googee diggante civil yi ak militaires yi ak paramilitaires yi boobee xaatimu déggoo ñu gis ne dina indi ab transition démocratique maanaam jamono ji nga xamante ne démocratie dañ koy doxalee ci réew mi te jàmm am réew Soudan nag boobu léegi ay jàppal bàyyi xiroo nga yokk ak fitna dafa am gannaaw coup d'état bi nga xamante ne général bi gënoon a kawe ci réew mi moom moo ko amaloon di Abdel Fattah Burhan moom mi daanaloon gouvernement ba fa nekkoon dañu jàppoon ne da doon lëkkaloog tubaab yi ne bitim réew loolee atub 2021 la amoon gannaaw fanweeru atub nguur bi nga xamante ne ndëgërlaay bi diine l'islam la woon. jërëjëf Kumba Sanjaan Fay kon Njogu moo nekkoon xibaar bitim réew. jaajëf yow tamit Fama Dia. RFM Sport. yegg si ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alain Ndiogou Diop. tey dafa mel ni koor gi méttiwul ci yow macha allah. waaw man day xam nga man nag. tey moom koor gi tey moom koor gi dafa mel ni tey moom dafa gën a yomb ci yow. wax na sama jikko man ragal ma ko tey moom dafa gën a yomb ci yow macha allah. daa gën a neex. kon sëñ Cheikh dañuy door ak wàllu football championnat bu Ligue 1 17e journée bi suba ci samedi ji lañ koy tàmbali ak ay match yu ñuy xaar. waaw bokk na ci match yi nga xamante ni moom la ñu mën a bàyyi xel diggante GFC di Guédiawaye Football Club féete ci bopp raw gàddu gi championnat ak Linguère bu Saint-Louis nekk ci ay jafe-jafe tënk jongante yi nga xamante ni dinañ ko daal di amal niki tey niki ëllëg itam nañ si ànd ak soxna Sow Diam. mu nekk ci bopp classement wu Ligue 1 sénégalaise bi ak ñaar fukki poñ ak juróom-ñeent te Guédiawaye Football Club nag am na chance daal di des ci fauteuil boobule ne moom mooy dalal lu ñeel fukk ak juróom-ñaari lu bëccëg bi club boo xamante ni ma nga féete ci suuf di Linguère bu Saint-Louis rax ci dolli it Guédiawaye Football Club ñetti défaite yi nga xamante ni am na ko ci saison gile benn dong la ko am si biir terrain wam digganteem ak US Gorée la woon mi ko daanoon ñaari bal ci benn. ka nga xam ne nag moom lay dalal bile yoon moom tàmmul di tukki bu rafet Linguère bu Saint-Louis ñeenti défaite la daal di am à l'extérieur te nag seen jongante ñoom ñaar gu mujj Guédiawaye moom moo ko mujjee woon a daan benn bal ci dara ka topp ci ginnaaw Guédiawaye Football Club di Jambar moom mi ngi ci ñaar fukki poñ ak juróom-ñett moom nag ka nga xam ne moom moo jëloon na championnat bi niki daaw di Casa Sport moom lay dajeel teg ci it Jambar teg na ay gëtam ci place bu njëkk bi mu di nag jongante goo xamante ni gu nar a métti lay doon ne équipe bu fañoo bu Ziguinchor bi moom it bëgg na yéeg ci podium bi fi mu nekk nii mi ngi ci ñeenteelu place bi ak ñaar fukki poñ ak juróom-benn Casa Sport nag mën nañoo wax ni mëne na ci biir dëkkam ne amagul benn jongante boo xamante ni ñàkk na ko fa teg ci it ci juróom-ñaari ndam yi mu amagum juróom-benn ya ci biir dëkkam la ko amee tamit dalal di Jambar nag moom ci juróom-benn défaite yi mu am ñeent yi à l'extérieur la waaye nag équipe bu Saly boobu mën na am yaakaar defaat la mu defoon ca phase aller ba diggante mag Casa Sport daan ko ñetti bal ci
benn. ci ñetteelu place classement bi di Génération Foot moom tamit dafa nar a déplacé wu dem fekk ji Jaraaf bu Dakar waaye nag Jaraaf na moytu ne club bu Déni Biram Ndaw bi ñaari yoon képp la mës a ñàkk jongante à l'extérieur waaye tamit bu ñu fàtte ni Jaraaf moom moo gañe woon match aller ba benn bal ci dara yeneen jongante yi war a am niki samedi gi ñeel la fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg bi Tëngéej football club moom it dina jéem a bégalaat supporteram yi am ndam ci kanam US Gorée mi nga xamante ni moo ko daanoon ci ñeenteelu bëccëg ba benn bal ci dara. Sonacos AS Douane lay am fukk ak juróom-ñaareelu bëccëgu Ligue 1 boobee nag ñu ngi ko nar a ndar kàpp niki altine ak ñaari jogante Stade Mbour di am Seneps AS Pikine di am Dakar Sacré-Cœur. Soxna Soda Thiam jërëjëf. Ligue 2 bi itam dana daal di door niki tey jii 17e journée bi ci bu 16h30 jotee ca stade Maniang Soumaré ca Thiès Mbour Petite Côte dina fa daal di dalal ñii di waa Oslo yëf yi nag danañ ko daal di kon bokk àggali ëllëg jàpp altine Ligue 2 bi ka féete ca place bu njëkk bi moo di jamono bu Fatick. dañuy dem ba tugal des ba léegi ci wàllum football wax ci championnat ya. championnat bu France ñoom danañu daal di door niki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee seen 29e journée Racing Club bu Lens di amal maanaam jéego yu am solo ci le championnat dana tase Strasbourg bu Habib Diallo bokk jamono gi ci meilleur buteur championnat bu France. Liga espagnole itam ñu ngi ci 29e journée tey jii ci ngoon 19h diggante FC Séville ak Celta Vigo. Série A bu ñu ko waxee xel daal di dem ci championnat bu Italie ñoom itam ñu ngi seen 29e journée ñetti jongante mooy daal di am ci ndorteel gi 15h maanaam fii ci kanam tuuti Salernitana dina tase ak Inter Milan féete si ñeenteelu place bi 17h diggante Lecce lay daal di doon ak Napoli féete ci place bu njëkk bi geneen jongante yi itam dinañ ko daal di amal tey jii ci ngoon 19h diggante Milan AC 3e ak Empoli jàppale nag Napoli googule sax ak Milan AC ni ki kon bokk semaine gi nit ñëw danañu daal di tase ci li nga xamante ni moo di quart de finale Ligue des Champions waaye ki nga xamante ni moo di Victor Osimhen jamono yi doon meilleur buteur googule championnat nekk ci Napoli di doomu Nigéria ñu ngay lam-lamin daal boo xam daal ci googule jongante ci wàllu Ligue des Champions leeru ndax gaañu bi nga xamante ni moo ko daal di tëral gannaaw bu mu demoon fenêtre internationale ànd ak équipe boobu seen équipe nationale bu Nigéria ci di jëm ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations bu loolu weesu alaaji ñu daal di dellu suñu réew waxtaane wàllu basketball ak itam ci lu jëm ci li nga xam moo di assemblée générale fédération sénégalaise bu basketball yëf yi incha allah danañ ko daal di amal fukki fan ak juróom-benn dañ ko daal di dàq ba boobu ndax la ko waral moo di jokk nañ jël ab daal di ne dañ ko amal juróom-benn fan ba tey ci weeru mai bi waaye ci lañu ko daal di dàq ca gannaaw sa jàppale ni nag ci la ñuy daal di taxawal li nga xamante ni moo di bureau fédération bu bees bi ki nga xamante ne moom moo samp ndëndëm ngir daal di wutu boppam doonaat président moo di maître Babacar Ndiaye ci yoon googule sax fii ki waxtu incha allah jëwriñ du yore wàllu tàggat yaram bi di Yankoba Diatara dina daal di kon bokk dalal kuréel bi nga xamante ni moo ëmb ancien basketteurs yi ngir daal di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci assemblée générale bu fédération sénégalaise basketball. jërëjëf sëñ Cheikh. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. yegg si ci reportage koor gi tey nag dañuy dem ci banlieue bi ci booru Kër Massar ak Malika wax nag ci jafe-jafe yi askan wi di dund ngir weeru koor bi li ko waral nag mooy loxo jotul gannaawam te lépp seer jamono ji reportage ca Malika Aminata Ba. yaa ngi salade maa ngi salade. ci diggu këram ci la Xadi nekk di jaay ay salade ak yokkute njëgu dund bi ci weeru koor gi soxna si na nekk ci ay jafe-jafe. dund bi de moom métti na trop sax ndaxte bagage yi yëpp la ñu yor muy meew suukar ndugg mi yëpp yore ay jaboot woor a ndogu ko ngoon nga nekk ci tës gis nga nii moo tax ñu nekk ñi ci salade si nii di dóor waar rek même salade dañ koo yokk. Cheikh yu dund bi nekk débat ci atelier Oumar bi ci Malika. aussi tamit da ngay jox ba pare boo demee ñu la dara manqué di nga tamit marché bi moom dafa cher. père de famille nag jàpp ni dund bi dafay gën di métti ci Ndakaaru. ku ne méttiwul da ngay wax lu neex démb rek si mujj daan wax ni am fii la toog wallahi la bi daan ñàkk am lu mu lekk borom kër bu ne xam na tey jii fi réew mi toll si wàllum dund xam nga te fii boo gisee te Sénégal majeure partie bi ñëpp ay surtout suñu banlieue fii nii ay taaba la ñuy def. doon début situation ñi nag wékk lépp ci yàlla
waaw sant yàlla bu baax a baax jullit moom ak lu ñu sant yàlla. ñuy fàttaliku jamono yi nga xamante ne neexoon na. 100 kilos di jar 6500 100 kilos. gaz bi jar ñaar jaroon na 6000 jamonoy Senghor 3000 donte koppar yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi koy am kilifa mi nag nekk ci banlieue bu Dakar di def lépp ba daal di taxaw seeni njaboot. Aminata Ba Kër Massar rajo Futurs Médias. CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal DSL ak marque bi di Dekakila seen transfert d'argent RIA Malaysia Yumo seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf général Mbaye Cissé mooy léegi chef d'état-major général des armées SEMGA l'Observateur mi ko xëy ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne démb la dogal bi wadd mi ngi ñuy wax yenn yi mu xam ci jaar-jaari SEMGA bu bees bi spécialiste la ci wàllu artillerie ci wàllu sécurité ak ci wàllu défense moom général Mbaye Cissé l'Observateur nee nañu mi ngi ak bopp ak bagage yu ko mën a may mu doxal l'armée bi ñu ko dénk enquête dina kay bind ci xëtam mu njëkk ne ab karaak la ñu jox na ko doxal bi muy am fukkeet ak ñaar maanaam 12 ans ci la tàmbalee soltani ci Prytanée militaire fa la jaar kan mooy général Mbaye Cissé Soleil national moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk ci page 11 am mu indi ay tontu ci laaj fu mu juddoo fa mu jugee fa mu jaar ba ni mu wutoo tey ji général Cheikh Wade lépp ngi ci yéenekaay bi yéenekaay beneen bu mu nekk moom SEMGA bu bees bi mooy Le Quotidien li journal bi bind mooy Macky Sall changé na étoile Mbaye Cissé wuutu na Cheikh Wade moom Cheikh Wade mi ne woon SEMGA te ñu rënk ko jamono ji Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne mooy officier bi gën a gradé ci l'armée Sénégal tàgguñu ak coowal xuuree xala maanaam pare guñu ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Sud Quotidien xëy ñu xamal ne avocat yi défendre Ousmane Sonko ña nga ca prolongation yi démb lañ doon conférence de presse ba xamle fa ne li ñuy ragal moo di ci appel bi parquet bi def Mame Mbaye Niang def ko ñu jaare ca ba sànk seen client bii di Ousmane Sonko ci naka ñu ne mooy bu parquet bi yokkee peine bi jëlee ko ci 2 mois avec sursis yu mu nekk yóbbu ko ci 3 mois avec sursis wala lu ko ëpp bu boobaa mooy Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle 2024 yi journal ne fa nañu avocat yi Ousmane Sonko yi ñoo ngi yëglu di alerte l'Observateur nañu li ñuy ragal nee nañu mooy gaay yi ñu ko séqal am leneen lu ñu làq ci ginnaaw appel bi Vox Populi nañu bukki bi fi màttoon Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy bañ mu màtt seen waaji di Ousmane Sonko témoigné nañu appel bi parquet bi def ak appel bi Mame Mbaye Niang def ay appel yoo xam ne mën nañoo jural Ousmane Sonko musiba mu rëy Les Échos nañu te nag luñ ci xamul moo di Mame Mbaye Niang mayul Ousmane Sonko fu mu yàq ak nakam ab huissier de justice la ko yónnee ngir mu fay ko xaalisam bi mu di 200 millions yi yónnee na ko jox li ñu naan signification de jugement it Les Échos nee nañu Mame Mbaye Niang yónnee na ko njiital parti Pastef li démb ci la Yankhoba Diattara demoon seeti yi Idrissa Seck ca këram bés bi Le Jour xëy di ñu wax la xew ca seen gise ba ministre des sports bi di Yankhoba Diattara nee na moo fa demoon ngir doon wax Idrissa Seck ne ko ginnaaw tekki na ndombal tànk li mu ko takkaloon ci biir parti réew mi léegi na wax njiitu mi Macky Sall mu jëlaat ndombal tànk ministre des sports bi mu ko takkal ndax loolee mooy cohérence nekku fóotal mbët roccel bar waaye nee na Idrissa Seck nangul démission ba ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey moom Yankhoba Diattara ma ngi fay wax ne président Idrissa Seck dafa jàpp ne dama fauté sanctionné na ma nangu naa ko Tribune bind ne kii di Yankhoba Diattara solde ay compte mu ko yóbboon ci kër bàyyi mi Idrissa Seck démb le mandat nañu Macky Sall gi Idrissa Seck ci ak féewaloo ci la ñu jëm te yàggatul ci seen diggante ñoom ñaar muy njiit réew mi ak njiital réew mi Idrissa Seck ak Macky Sall Walf Quotidien mi ngi laaj na ko ci amee kàddu gu mujj gi wax teel mujj rafet la wala fi wax journal Tribune nañu moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma coordinatrice bu mouvement des enseignants républicains moom ak ñi mu àndal ci kuréel googee di mouvement des enseignants républicains àdduna ñu ci tension politique bi am ci réew mi ak syndicat yi jàngalekat yi bëgg a perturber njàng meeg njàngale mi journal bi nañu cim ndajam da ko mu ñu wote woon fa la ñu rappeler à l'ordre yenn syndicat yi ba noppi nag sàkku ci état bi mu teg ay daan maanaam ay sanction ñi gréew bu ñu tegul feneen mu di ca Kayar ak ca Mboro ay wa fa am sursoi ci la xëy ubbil yi kay bi journal bi nee nañu fitna jàng na fa kur mool ya di rayante ci seen biir te politiciens yi ci réew mi ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci journal bi nañu boo jëlee waa APR ñoom loo leen wax lu dul waxi 3e mandat bu Macky Sall duñ ca tontu mool yi Kayar yeeg yu Mboro yi di rayante seen ngañ ñi nekku ci Idrissa Seck mi jiite conseil économique social ak environnemental nga xam ne kenn waru ko foon a jiitu moom talul dara lu dul nu mu yëkkatee Macky Sall ba toog palaasam sursoi doole ñu ci ne du Ousmane Sonko du Déthié Fall du Khalifa Ababacar Sall mbaa kenn ci ñoom ku ca wax waa parti démocratique Sénégal ñoom yéenekaay bi nañu ñëpp leen tane ndax ñoom dara ñoru leen lu dul nu Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi patak noppeek muqak tekk gi politiciens yi wane ci la xew ca Kayar sursoi ni mu ko jàppe mooy silence coupable. CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal DSL ak marque bi di Dekakila seen transfert d'argent RIA Malaysia Yumo seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
mbokk yi ñu yegg seeg yéen léegi ci ponk mujj ci xibaar yi di gis-gis tey nag li ñu waxtaan ni processus électoral ak solos révision exceptionnelle liste électorale bi tàmbali naka démb juróom-benn fan ci avril ban solo lay am naka la mën a xaar ngir waxtaan lu ñu mel nag daañu ci ànd ak Djibril Gningue di expert électoral nekk tam directeur bu mbootaay gi di pacte plateforme des acteurs de la société civile pour les élections Djibril ñu ngi lay nuyu. allo monsieur Gningue ñu ngi lay nuyu. El Hadj Ndiogou maa ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant ci invitation. jërëjëf daañu ñaan tam ci waxtaan wi ak sunu naataango taskati xibaar Bakary Domingo Mané Bakary ñu ngi lay nuyu. Bakary kon yembagul ci kanam tuuti kon daañu ànd ak moom laata loolu dañuy ànd ak Djibril Gningue monsieur Gningue révision exceptionnelle liste électorale yi jëm ci élection 25 février 2024 tàmbali nañu ko démb 6 février mu war a dem ba 6 mai muy benn weer képp ñu bëri gis dafa gàtt société civile yëkkati woon na ci kàddoom di wax ne délai boobu gàtt na lool ngir mën a may nit ñi bindu na gisee délai boobu gàtt na wala gàttul wala nit ñi war nañu mën a dem bind ci diiru weer. waaw yeesal boobu ñu yeesal fichier bi liste électorale yi code électoral moo ko santaane ci article 37 moo wax ne saa yu ñu jubee élection générale war nañu def révision exceptionnelle waaye nag article bi waxul limu fan yi nga xam ne ci lañ diir bi nga xam ne ci lañ ko war a def alors président li nga xam ne moom la code électoral bi wax mooy président de la république moom mooy jël décret bu jëlee décret moom mooy fixé durée bi diir bi nga xam ne ci lañ war a def yeesal liste électorale yi ak opération yi nga xam ne moom lañ ci war a def alors waaye nag li taxoon mu waroon ko def ci diir boo xam ne dina yaatu mooy que bu fekkee ni mi at boo xam ne amul élection la code électoral bi dafa wax ne dañu war a def révision ordinaire dañu war a yeesal outil liste yi li ko tàmbalee benn fan ci weeru février ba 31 juillet muy juróom benni weer loolu nag day wane ne yeesal bi ñu yeesal liste électorale yi lu am solo la ndax képp nit ñi bu ñu ndaw yi. pour ñëw si laaj bi d'abord avant ñu dugg ci loolu. juróom-ñett dañ leen war a inscrire automatiquement ci liste électorale yi. te képp koo xam ne. léegi yow sa njàngat ci délai bi ñii ne dafa gàtt ñii ne gàttul gannaaw ba nga expliqué ba pare diir bi gàtt wala gàttul weer doy na. waaw damay expliquer li tax mu gàtt. boo dindee jours yi nga xam ne férié la. ak jours yi nga xam ne kenn du ko liggéey. daanaka ñaar fukki fan lay nekk. loolu dina gàtt trop parce que révision ordinaire bi ma doon expliquer léegi nga xam ne moo war a am ci at moo xam ne amul élection. 6 mois lay doon amul waaw te 6 mois la war a durer. amul en 2018 amul en 2020 amul 2021 amul 2023. donc ñetti at yoo xam ne yi nit ñi waroon a bindu yëpp bindu woñ donc am na lu ëpp million ak genn wàll yoo xam ne waroon nañu bindu ndax at mu jot am na 250 000 inscrits yu ñuy xaar bu amee révision ordinaire révision exceptionnelle loolu boo ko gam-gam lay dafay dem ci million ak lu topp. mais mënees na wax tamit ne li am solo mooy du app bi moo am solo waaye pas-pas bi comme que délai bi dafa gàtt li war am solo mooy surtout parti politique yeeg ñu mbir mi soxal ñu wane pas-pas dem ba ci weer bi daal ñu fexe ba ñu war a bind ñëpp ñu bind loolu mooy solo si. waaw ñàkk pexe la parce que bu fekkee ni bii leneen li ko mën a wuutu nag li mën a wuutu yokk diir bi mooy que ñu yokk commission yi parce que li code électoral bi wax mooy que commune bu nekk dina am au moins gën gaa néew benn commission donc li code bi wax ak décret bi nga xam ne moom le président jël loolu la wax ça veut dire que mën na am yeneen commission mën na am ñaar ñett defe naa ne bu ñu yokkee commission yi loolu dana dindi gàttaayu dana nekk solution saafara ci gàttaayu diir bi. ñu fàttali ne waroon nañu ànd ak Bakary Domingo Mané waaye ba léegi jàppandeegul laataalu dañuy wéy ak Djibril Gningue Djibril démb ci bés bu njëkk bi li ñu nemmeeku constat bi reporter yeeg ñi wàcc ci terrain bi yëpp nemmeeku ko moo di ne primo votant yi ñoo fa ëpp daanaka ñoom ñëpp dañoo fëx ñi nga xamante ne mosuñoo woote ndax ñu fëx dem ci commission yi ngir mën a bindu loolu ba njàngat la cee mën a def.
waaw ñaari jàngat benn bi mooy li ma la wax léegi ñeenti at yooyu ñu weesu yëpp nga xam ne amul révision ordinaire donc ndaw yi nga xam ne mataloon nañu yëpp seeni at bu mën a bindu jotuñoo bindu ci diggante ci at yooyu bon beneen bi mooy dogu bu ndaw ñi dogu pour bindu ci liste yi n'est-ce pas te loolu dafay wane ne certainement am na lu nekk ci ginnaaw loolu maanaam xëy na changement la ñu bëgg véritablement bëgg nañu en tout cas cette fois-ci seen kàddu bokk ci li nga xam ne moo nar a xew ci élection yi ñu jëm. léegi ci wàllum processus bi tàmbali nañ ko ñi nga xamante ne kon Bakary yam ñëw na mun na jël Bakary laata ñuy wéyal Bakary Domingo Mané di taskatu xibaar suñu naataango nekk analyste politique Bakary ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndiob. maa ngi doon wax sànq Djibril Gningue bi yoon ni ñu nemmeeku premier jour révision exceptionnelle électorale bi moo di ne engouement boo xam te ne am na ci ndaw ñi primo votant yi ñu fëx dem wuti commission yi loolu naka nga ko gisee. waaw man ni ma ko gisee mooy détermination jeunes yi ñu wone seen discours bu ñu dëgg ci réseaux sociaux yi yenn saay ñu dëgg ko ay ci yeneen anam donc day wane ne ils veulent passer de la parole n'est-ce pas à la pratique maanaam xam nañu ne abo disons parler su fekkee amoo carte électeur yow moom vraiment ça va compter. Je pense qu'aujourd'hui les jeunes ont pris conscience du fait que bu ñu bëggee vraiment changer réew mi su fekkee ñoom dañu ne ils sont portés d'un projet te projet woo dañ ko bëgg a yóbbu fu ñu ko war a yóbbu donc il faut que ñu passer par les inscriptions surtout les primo-votants xale yi yoo xam ne la ñu soog a am atu élection donc le fait que ñu mobiliser ça veut dire que ils ont dépassé maintenant la conscientisation léegi ils passent vraiment à l'acte maanaam ils sont conscients que vraiment élection dafa am solo ci réew ils sont conscients que leur voix compte et man loolu la gis noonu la ñu mën a analyser vraiment l'engouement des jeunes en direction vers les centres de vote. léegi révision exceptionnelle liste électorale révision liste électorale yi ñu gis ne parti ñoom duñ ko fulaal noonu alors que mooy première étape bi daanaka première étape aussi bu am solo mais pourquoi ñoom duñ ko fulaal jóg fexe ba ñëpp ñu war a dem bindu ji comme ça ñu mën a yaakaar wote leen pourquoi ñoom duñ ko jox benn solo bi ñoom parti politique yi. waaw xam naa loolu erreur la doon parce que xam nañ ko xam nga boo sàmmee parti da nga ne bon samp naa parti c'est pour que ma nekk président de la République pour nga nekk njiitu réew il faut passer nécessairement par les élections ñoo xam nañu que c'est important d'avoir des élections ñu bari ñoo xam ne la xam nañu ne amuñu militant amuñu vraiment militant amuñu sympathisant bari ils se disent que bon c'est peine perdue c'est pas la peine ñu def mais boo gisee parti yoo xam ne vraiment am nañu poids électoral que ça soit nguur gi wala waa opposition yi ñooy dañuy fay dal loolu dañuy fay dal que vraiment dañu war a sensibiliser xale yi pour que ñu dem voter ji mais loolu sensibilisation boobu liggéey état la état surtout ministère de l'intérieur dafa am budget boo xam ne dañ ko jégleel communication li ñuy wax communication sociale maanaam wax ak nit ñi wax ak population bi communication politique wax ak nit ñi wax ak population bi wax leen fan la bindoo kan moo war a bindoo naka la war a def donc information yooyu yëpp c'est vrai que parti politique war na ko porter wax ko vraiment militant ak sympathisant ak population de façon générale mais ku ko yelloo dëggantaan c'est le gouvernement parce que budget am na foofu pour ñu def sensibilisation malheureusement man li ma gis depuis l'arrivée au pouvoir n'est-ce pas de Macky Sall surtout côté boobu vraiment joxuñu ko gëdd wax ma la amul sport yenn saa day am mais yenn saa yi voilà donc intensité bi bu ma amoon du temps de Wade ak du temps de Diouf man en tout cas si ma ko loolu quoi donc il faut que gouvernement renforcer communication en direction des populations yi nga xam ne vraiment que élection dafa am solo te balaa nga wax élection il faut que processus la am na fi ngay jaar balaa nga egg fu nga war a egg donc loolu yëpp liggéey la boo xam ne daal activité am na seen wàll parti politique am na si wàllam mais surtout gouvernement am na wàllam et surtout par rapport à l'enjeu de la présidentielle de 2024 dañuy gis ne que parti opposition yi ñu ngi mobiliser dëggantaan seen militant pour ñu dem bind ci
jërëjëf Bakary Domingo maa ngi tas maanaam si politique Djibril ñu ngi ci wàllum sensibilisation boobu état bi wàllum communication Bakary wax na ko dafay des ba léegi ci ñaax nit ñu dem bind ji lan moo waral ni mel ba nga communication bi amul nit ñi xam ne révision am na dem bind ji. waaw effectivement mais bëggoon naa wax d'abord ci jeunes yi lu tax jeunes yi rek la ñuy gis actuellement ci au niveau des commissions là ñoom dafa mel ne ñoom actuellement dañu atteindre un niveau de conscience très élevé te dañu am une volonté de changement gis nañu ne xam nañu ne élection locale yi gouvernance problème mu gouvernance locale la élection législative gouvernance institutionnelle la mais élection présidentielle gouvernance nationale la donc dafa mel ne xam nañu ne lii destin wu réew moom moo war a moo mën a soppi destin wu réew moo mën a jëlee réew bi yóbbu ko fële donc ñoo loolu moo mën a indi coppite ci ñoom seen nekkin ak seen destin donc loolu yaakaar naa ne taxawaayu ndaw yi dafa mel ne loolu lay wane te xam nañu loolu am nañu conscience bu wér ci loolu te loolu kon lu jara bàyyi xel la maintenant sensibilisation bi ci cëru gouvernement parti yi war nañu ko def dafa mel ne parti d'opposition yi ñoom ñi ngi bay seen waar fi mu nekk nii mais li ci ëpp état bi moo ko war a jël parce que boo jëlee commission de révision yi sax normalement commission yi président moo ko war a jiite ak suppléant ñooñu préfet moo leen di nommé mais parti bu nekk war nga fa am ndaw ak Sénat aussi war na fa teew maire bi war na fa teew wala ndawam war na fa teew mais parti yi bu fekkee ne war nañu fa teew il faut que ñu am kàttan koppar bu leen may ñu déplacer seen ay représentants ci 547 communes yi loolu xam nga benn parti am ko donc état moom moo am budget boo xam ne moom moo koy may vraiment mu mën a def liggéey boobu. jërëjëf ñu koy sant kay gërëm moom Djibril Gningue di expert électoral nekk tam directeur